cheikh bi kii nee na dafa am natt bu mu bokk nee na natt bi mat na 500,000 waaye pour nga teggi dina mat at mu ni ndax da ciy génn azaka wala déet. alhamdulilah su fekkee ne ba mu dalee teg ak bi muy teggi mat na at su teggee rek mu daal di génne azaka. su fekkee des na ay weer itam nag su teggee ba toog ay weer te fekk montant baa ngi ci loxoom wala montant bu mat asaka bi ci loxoom su boobaa na asakaal. su fekkee nag matagul sax nag at waaye moom moo bëgg a coobare bu génnee asaka yi su boobaa def na lu baax ndax asaka des na ko anticipé. naam. jazakumullahu xayran barakallahu fiikum. jumtuwaay yu xarale yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo tey di ci tasaare woote bi lislaam nga dëgëral ñi ko yore moo xam ay site internet la wala ay chaîne la wala ay jàppale leen ca lañ soxla jëndal leen ay caméra wala nga jox leen dara lu mu mën a doon jàppale leen ngir ñu mën tasaare liggéey boobu yi ñu nekk loolu dara gënu ko rëy ci suñ jamono ji ñu nekk. loolu yi day ay denc la yoo xam ne loo ca tàbbal ëllëg da nga dekki fa sa borom ne ak a neexoon ba ma yoree 20 dërëm dugal ci fukk ya ak a neexoon ma dugaloon ci 20 yépp dese sama loxoy kese.